murad bi cheikh murad bi ñu def lay tere la lekk day bañ a lekk di bañ a lekk ba mu yàgg mu gis ne yow ñu koy amal booy ci leeru taqwiye loolu mën a tax nga mën a toog weer te doo lekk nga am juróom-ñetti fan wala fukki fan mu ne la lekkal moo la ko digal booy lekk waaye dafa xam dox ci yow maanaam xam na sa woyof ak sa doye bi sa ñàkk a mën a nii ci loolu moo tax mu digal la ko kon mu ne ci misaalum noonu ñu misaale woon ñett ñi woote ku ci nekk ne xaalis Quran na maanaam mokkal Quran te ñu defee def xibaar noonu ci ñu def karaama wala ne non seulement xaalis la waaye war lépp ci indi ijaaza ci gën a siiw fii ni ci jàngale alxuraan nga xam ne ku ñu ko bind rek alim la fi ci des moom ne du ma indi ijaaza du ma def karaama waaye lu ngeen ma déglu ma tàmbalee ci bopp bàqara tari ba mu jeex ñu ne ko mu tari ba alxuraan jeex ñu ne ko ci gën a yéen kon mooy nga xam ne borom ñu doon mën toll ñoom ñooñu nag ñoom diggante salaax ak wilaaya ba ci siddiqiya ba ci ruuxu boppam siddiqiya boole nañu yëpp ci biir ba mu def lu mu ak siddiqiya ko maanaam mooy womgal maanaam mooy jiitu catal mooy catal kanam wilaaya kon li nga xam ne moo jiggi ak siddiqiya ko maanaam nga xam ne tam ci boppam bu ñu àggee ba loolu maanaam jaar na ci fanaaw jaar ci tamkiin ba ñu ci baqaa te baqaaw ci sifaat yi wala baqaaw bi zaati dikk ba ci baqaaw bi zaati yàlla may ko kattanal mu mën a wéy di dund ci loolu imaanam ba jéggi martaba yooyu yëpp ba nga xam ne lu mu wër tashriix rek bi ndax lu mu wër dund tashriix al ulamaa warasatul anbiyaa ulamaa ummati anbiyaa bani Israaïla moom dana ko meloo waaye lu mu wër tashriix yàlla boo xam ne dafa war a indi aw yoon loolu lañ ko mu may cheikh maa yi dafa jëm ñu xam ne limaa la ci arkaan yi lay ma nee na bi mu amee juróom benn nag la tàmbalee yéen la ko mën foy mu amee juróom-ñaari at la xam góoru asamaan mu amee fukki at ak ñeent la ne jàll ci sifata mu taxaawu jub ci malakut yi fa saafax ci jublee la mu fakk salsala sabi masaani وجدت فيه حرفا قد حار فيه الجن والانس ففتحتها وحرفتها وفهمتها. موجود يا عم الطيور. يجي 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 waxtaan ak bàyyi boobu ñu dem naan ko ci ba ñax jàng karaamaat bu yaay ci biir bu ko yëpp ñu rek mën a defal waaw ñu xalaat yi nekk fii bu nekk jamono leen mu di ma laaj ñu ko gën a ñëw wala mu ne ko lii mu gën a jaaxal day Cheikh Ibrahima dafa ko gën a laaj ci bët moom daa mu ne ah xanaa man gis naa mu xar rek ndax Cheikh Abdou Wahab Chahrani dafa ma laaj ci Aliou Xawaas ne ko Cheikh Abdou Wahab Chahrani dafa ma laaj Cheikh Aliou Xawaas ne ko ndax am na fi awliyaaw yi ñu ngi déglu waay su ko xam ne ci awliyaaw yi ñu ko xam ne at ji tam àgg na arab ba teeg ko ñu ne ko waaw loolu kan la mu wax yi mu arab yi am na jëmm bu nekk la ko gën ci imam Cheikh mu ne ko di mbir ne xam naa nangam ci yooyu yëpp dama ne ko ah yow mu mel ne doomu gerte nga xam fàtt yi man maa xam ceeb ba ci biir am na ku ma nekk nit ne mos naa toog mos ne ko waaw dañ ne day jiw sàngam nee na bu yemal ko yaamee àjjana ji dugg moom bu ma duggee daf naan ko ràtt tëj kenn du ko dugg mu ne ko néeg sax lay nga ñetteel fanaan ka mujj ñëwee tëj bëgg mën na ko gàttal daal laaj rek day laaj ko man ñu ñu waxal nang sax ñu ma ko xam ne borom dafa ko bëgg mu tay neena su ma bëgg mu xam neena su na ko xam sama yalla tay am kon nag ay ñoom daanaka def bu ñuy waxtaan xam naa bu ñu dégg sax ci ak jëm ci ñu mëndeew yoo xam ne ay wax yi ñuy wax di ko jëmee ci moom yu fare
complet lool ba jënd dayoo waaye nag loolu yëpp jënd yàlla mu doon li mu gën a kumbalee rek la gën a soore li mu gën a kumbalee rek la gën a mën a xettalee jàmm yi am na ku ma nent ni dafa sax nee na toog parce que jiw xam nga ñu ko doole xam waaye nit ñi nee na bu mu kàbbaree mu kàbbar ci gannaawam nee na taxawaay bi yàgg ba dañu ci ëllëg fa ñu ko waxtaane naan jiw ñu yàggee mu ne ndax dama kàbbar ak sàmbaram xamal nga ne ma ku jaar ci sa kanam si ba kaaba ga ne mu baal ko na bëgg ñu bari jaar ñu jaar ci mu ne kon bu fekkee ne dañu wax ne yow ma xëy am nga ñu suufa rew dee ku ñu gën a bari ñoo xam ne ba yóbbu leen ak jël kon fene ne moom dana bari ñu xam ne loolu ñu wax te ñu xam ndax xamuñ ko sax moom ñoo am na ko mën a bi koo xam ne sax moom mag la ci ñu ñu am na ko ñu daal di ko ñu ko ñu ñu ñaan rek ñu waxtaan ñu ko ñu xam ne dafa jël jëm sa koofal ba mu ñaari ñu sax nee na daal dama gën ñu teew ñu rek Cheikh Mourou Bamba radiyallahu anhu saxaar bu gudd gudd te ñu ñu nga def dal ñu ñu yëg ci kaw mu jàll leen di dund ñëw nee na ñun ñi nga xam ne dañ ci jaar te ku mun ci mën jaar ñoo ci dem fa jaar fa ànd ak mbooloo bu bari dugg ci jàll nee nañ mbooloo bu bari kattan ci woon ci ñoo xam ne dañu leen a tëye pour que kon ñooñu ko leen ñu leen bàyyi ñu leen dañu kam ñu leen bàyyi ndax dañ laa tuddee woon nag nekkal ci seen bopp am te ñu leen bàyyi ñu ne ko ñu leen nee na ñu fas mbooloo bu bari ñu rat sama rat lan yow ma yàlla dañu lay yow ñu leen ñu ma nekk lay def nga def ñu leen yàlla nee na donc dañ wàcc ñu jël ñu ci asamaan ba asamaan nee na bu ñu cëpp di koo xam ne dafa geetaw maanaam daal takk li ñuy wax ay médaille grade ba daj nee na bu ñu accès rek ne tekki leen jëm bi tekki leen dinañu daal leen di yëngu jëm yëpp waaye ñu ubbi leen bunt bi ubbi bunt bi ba mu yaatu mu ne yëpp nañu nee na bu ñu leen yëngu bu dee bu ñu leen wax xam nañ ma dañu ci xoolaat seen bopp nee na mu ne leen daa moom leen bu nana mu fete mbayal Gracias.